imaginons moi, je deviens un artiste hors pair, un DJ. xuma DJ. Ok. xuma hors pair. ngay mel ne xaal bu noo pare naan hors pair. yow foo toj. fee laa toog gis la ngay jaddi naan xuma damaa yaakaar ne sax courant la maas man ba may bëgg a jël dénk yi fël la ko waa kii wér na. Mon père, écoute-moi très bien. Moi, je suis quelqu'un boo xam ne dafa am dama am rêve dama am bëgg-bëgg. Tu vois. waaw. sama bëgg-bëgg mooy dem fi nga xam ne fi la gars yi. taxaw bala maa mën a wax ak yow il faut que ma. mais du ko jar waaw day boo jaar dégg-dëgg. peer gi nga may wax nag néegum. du ma peeru xët. maa ngi naan rukkale nga mën a ma peer. léegi bu bëggee bàyyi ma lay wax bàyyi. bàyyi kay laa war di dégg. bàyyi ok bàyyi ñu waxtaan. yow sama xarit nga dañuy yàgg bëggante léegi nag man dama doon koo xam ne danga ma jur ba pare te xamuma man dama koo xam ne ñëpp ma bëgg bu bàyyee bi ma jàngee ba am sama diplôme sama rêve mooy nekk benn animateur bu mag boobaa da nga jàpp ci xaalis bi. waa DJ waa taxawaat yow xanaa da ngaa yor njimu ndaw te jadd ji li ci biir duma ji di njimu ndaw bu ma fonto bay père li ngay reefe mu da sot sama bëgg-bëgg mooy wala père dama wóor wallahi lancim dama wóor yow war te koor gi dafa métti démb moom wóor ma parce que koor gi daa bette waaye tey wóor na man gis nga yow xuma ndaanaan xuma lu la def ndaanaan xam naa ne li nga doon doomi baay moo fa tax ñu naan la ndaanaan waaye nag leen dinaa la ko xamal gis nga sa coleen yu bon yi ngay sol naan xuma yow damaa yaakaar ne sax yëgoo tàngooru yow lii mel na ko jóge Europe xoolal dama mosal la kon sa waay may takk jabar may takk ñaareel bay no waaw mu ne bii gën a bis bi nga xam ne daal laa def koy amal la muy bis boo xam ne ci lay takk jabaram bis boo xam ne ci la war a rukkale ak moom bu koor gi jeexee loolu li sa baay rukkale yow loolu de mag na la doom da nga dégg loo wut a dégg de ay ba may rukkale yaa may dépassé de dama ne booy takk ñaareel bu may takk ñaareel waaw waa léegi yow diglu ma man loolu sax damaa waxut ay ñaareel ak ay ñetteel maam dégg maam yow rapport nga bëgg a def sa bopp yow nee nga déedéet DJ animateur nekk toog sama télévision gars yi di ma tiim caméra yi tiim ma ni mu naan déedéet waaw man en tant que DJ Ndanane le génie de sa génération comme booy boobu ci télé bi may dégg allo oui allo comment agsi nga waaw ma jël la ñëwaat père daggal ma ñëw maa ngi ñëw waa de changer man kay teel ma sa loxo kii bala maa gëm ne kii de moom dégg nga maam dinañ ko pikir totanos mu doog a yem kii il faut que ma dàqal li ma am yóbbu ci wér bopp bi dafa dese maanaam nii kay moom beneen booy bi ci des mi ngi tuddee boobu ma tuddee ko sëñ Mourou man ko tuddee boobu big moo ab big kay bind laa ci xam